bismillah. kon nu dellusiwaat ci sunu jotaay bi di xam sa diine ci saw làkk. kon tey mooy sunu juróom ñeenteelu bind. sunu bind bee weesu tàmbali woon nanoo jàng faratay julli. waxoon nanu ne faratay julli fukk la ak juróom. jotoon nanoo lim nag fukk ya, kon nga bàyyi ko xel ba ku la ko laaj nga mën koo lim niñ ko jàngee woon. kon tey dañuy mottali juróom yi ci des. xam naa du wàññi dara ñu fàttaliwaat fukk ya rek. jàpp naa ne waruñu koo fàtte. faratay julli ñaata la nga ne fukk ak juróom la. limal nga ne yéene benn, kàbbaru armal ñaar, taxawaay bi taxaw ngay taxaw di kàbbaru armal mooy ñett. waa kay jàng faatiha ñeent, taxaw mi ngay taxaw di jàng faatiha juróom, rukon juróom benn, siggi rukon juróom ñaar, sujjóot juróom ñett, siggi sujjóot juróom ñeent, ak yéene roy ci ilimaan. bu fekkee danga am ilimaan nga yéene roy ci moom, loolu moom mooy ki am ilimaan. waaye ki amul ilimaan moom kon booba day daal di dañ. kon fukk yooyu jàngoon nanu ko, andi woon nañ ci ay leeral. kon ñu ñëw ci juróom yi nga xam ne moo ci desoon. juróom yi ban moo ca njëkk nga ne toftale farata ya. toftale mooy la war a jiitu la ca war a tege ca, la ca war a tege ca. bu doon ab wàññi la danga naan benn moo war a jiitu ñaar moo war a jiitu ñett. kon bu doon ay numéro la, numéro 1 boo ko defee 2 nga cee teg, waaye doo tëb 2 nag dem ca 3. kon booy julli farata yi ni mu tegaloo ku ne xam ne kàbbar moo jiitu jàng faatiha. jàng faatiha moo jiitu rukon. kon bu fekkoon dangaa yéene daal di kàbbar daal di rukon siggi doo ko tàmbalee jàng faatiha du baax de. bu fekkoon dangaa jàng faatiha jàng saar lu ci war a tegu rukon nga bàyyi fa rukon dem sujjóoti du baax de déedéet. kon tegale farata yi ni mu war a tegaloo jàpp ne kooku mooy fukkeel ba ak benn. ok fukkeel ba ak ñaar moo di dal ga. ñu ne la luy dal ga nga ne mooy boo rukkooxee nga ne fa tekk ab diir doo ko siggi, boo sujjootee nga ne fa tekk ab diir doo ko siggi. kooku mooy fukkeel ba ak ñaar. kon ki nga xam ne dafa rukkoo sëgg rek gaaw siggi nga xam ne taxawu fa, wala mu sëgg sujjoot rek siggi ca saasa mel ne picc muy far, loolu du baax de. kon dal ga mu nekk fukkeel ba ak lan? fukkeel ba ak ñaar. fukkeel ba ak ñett mooy lan? mooy yemoo mooy lan? ndax mat naa leeral, déglul bu baax. nga ne yemoo mooy boo rukkooxee nga siggi ba taxaw jonn doo ko dem sujjóoti. boo sujjóotee tamit nga siggi ba toog jonn doo ko sujjóotaat beneen sujjóot bi. nga xam ne bu ko jaawaleeg siggi rukkoo, ndax nit ki mën ngaa siggi ci rukkoo bi te doo àgg ba taxaw, àgg ngay àgg ba taxawaat jonn nag kooku mooy yemoo. nit ki mën ngaa siggi ci sujjóot bi tuuti rek def nii daal di sujjóotaat, kooka siggi nga ci sujjóot waaye la nga deful mooy yemoo, mooy dangaa war a siggi ba toog. moo tax sax dañuy bëgg nag nga siggi ba toog ne allahumma ighfir lii war a xam ne naa nga wax fi dara, su ko defee nga xaw faa yàgg tuuti. kon loolu la ñuy tuddee yemoo. kon nag ni nga xamee ne sunu yaay yu bari ak sunu maam yu bari ak sunu yennati baay yi ak yenn gone yi xamut, nga xam ne bu ñu rukkooxee dañuy siggi tuuti rek dem sujjóoti, loolu bàyyi nañ farata. dañu waroon siggi ba taxaw doo ko dem sujjóoti, waaye dañuy xaw a siggi rek daal di wax seen yére daal di jàll, baaxul. naka la buñ sujjóotee dañuy siggi tuuti ba def ni rek daal di dem sujjóotaat, déedéet. dangaa war a siggi ba toog jonn doo ko dem sujjóotaat sujjóotu ñaareel bi. loolu la ñuy tuddee yemoo, mooy fukkeel ba ak ñett. fukkeel ba ak ñeent mooy lan? moo di sëlmal, mooy assalaamu aleykum. nanu ko fonk, moom faaw da nga koy waxee noonu. boo ne woon salaamaaleykum comme ni ko wala fi waxee du baax. boo ne woon salaamun aleykum ba tey du baax. boo doon aleykum salaam du baax. faaw assalaamu aleykum ngay wax mu doo ko wér. mooy fukkeel ba ak ñeent. ban moo ko fukkeel ak juróom? mooy toog gi ngay toog di wax assalaamu aleykum. diggante boobu nga toog di sëlmal, diggante boobu nga toogee di wax baati assalaamu aleykum, diggante boobu farata la. mooy fukkeel bi ak juróom. nga xam ne boo taayee woon ba war a wax assalaamu aleykum
nga jóg taxaw daa ne assalaamu aleykum sëlmal nga de sëlmal bi moom ñëw na waaye lan moo ñëwut mooy toog gi nga war a toog wax bu doon ku feebar nag kon tëdd gam tëdd dana baax dana baax wala nammel rek insha allah. kon juróom yi nga xam ne moo ci desoon moo di toftale farata yi, dal ga fekk leeral naa luy dal ga, yamoo ga fekk leeral naa ko, sëlmal ak jotaayu sëlmal lii boo ko boolee ak fukk ya day nekk fukk ak juróom. kon nga xam ko bu baax ba ku dajeek yow ci mbedd mi ne la farata julli day laa bëggoon a xam nga mën ko wax. waaye ku jekk-jekk rek ne la waaw boo sëggee rukkoo nii nga siggi ba taxaw dooga sujjóoti loolu lu mu doon nga ne loolu mooy yemoo, kooku farata la kooku farata la. ku la wax waa sëlmal moom lu mu doon ci julli nga mën ko wax ne farata la. kon nu ñëw ci sunnay julli. waaw nu laaj ne waaw sunnay julli ñaata la yow mbokk mi, waaw yow mii sunnay julli lañ la doon laaj ñaata la, jàppal bu baax a baax neel fukk la ak juróom yett mooy 18 fukk ak juróom yett. kon loolu danga koy takk. kon faratay julli moom fukk ak juróom, kon fii danga ci yokk ñett mooy fukk ak juróom ñett mooy sunnay julli. ñu ne la lim ko kon danañ ko lim mu jàll bu noppee doog ci toppaan nag leeral yenn di kon ñu lim ko rek mu jàll. ba ca njëkk mooy liqaam. bu dee jigéen nag bu dee day julli moom dong bu ko neexee bañ a liqaam, waaye bu ma nee liqaam yàlla ko moo gën. kon liqaam jàng saar, taxaw gi nga taxaw di jàng saar, béral mooy wax ca kaw, yalu mooy wax ndànk fa nga leen war a defee, kàbbar bu bokkut ak kàbbar ba ngay njëkk a kàbbar, taaya ju njëkk, taaya ju mujj, julli ci yonante bi, jotaay taaya ju njëkk, jotaay taaya ju mujj, jotaayu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ngi noonu li bëggoon naa fukk lan ak yaar jotaayu julli ci yonante bi. dolli dal ga njàngoon ci ginnaaw nga yokk ca tuuti nga dal ko. béral sëlmal ba mooy booy sëlmal wax ko ca kaw, béral sëlmal ga. delloo sëlmal imaam, delloo sëlmal ku la féete càmmooñ, wala boog delloo sëlmal imaam ak ku la féete càmmooñ. su imaam dee biral nga noppi ak saatir. ok fukk ak juróom-ñett yii moo di sunnay julli. nu toppaat ci nag gën koo leeral. ba ci njëkk mooy liqaam mooy allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaaxi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah. nii la ñuy liqaame. waaw masque yi ngay jàng ñu bàyyi xel nag hayya ala salaati. waaw ñenn ñi hayya ala salaa xayaala la ñuy wax du xayaala. ñaari baat la hayya muy ab baat nga ne ala muy ala salaa, hayya alal falaax. ok loolu mooy liqaam. sunna ba ca tegu mooy lan, mooy ginnaaw booy julli boo jàngee faatiha ba noppi ci ñaari ràkk yu njëkkee rek lay doon nag day am aw saar wala aaya. waaw kon boo jàngee faatiha ba ne wala daalin dañu bëgg na nga teg ca aw saar wala aaya. saar mooy nga jàng xul huwallahu wala leneen bu la neexee nga bañ a tàmbalee ci aw saar waaye nga jàng alxuraan rek. alxuraan loo mën a jàng ci alxuraan ay aaya ayatul kursi lu mën a doon ba tey baax na. taxaw googu ngay taxaw di jàng saar wi ba tey sunna la, dañ koy jàppe muy sunna. mi ngi noonu ak lan ak foo war a wax ca kaw nga wax ca kaw ni ki julli suba ak ñaar rakk yi njëkk ci gee ak ñaar rakk yi njëkk ci timis nga wax ko ca kaw, loolu sunna la. foo war a waxee ndànk nga wax fa ndànk mooy ñaari rakk yu mujj ci gee ak benn rakk bi mujj ci timis ak léppi tisbaar ak léppi takkusaan. mi ngi noonu kooka nga wax ko ndànk, kon loolu ba tey sunna la. boo jullee ba am ñaari rakka ci julli ñetti rakka yi ak julli ñeenti rakka yi laay wax nag, boo jullee ba am ñaari rakka toog goog nga toog di jàng attahiyaatu ba abduhu wa rasuluhu kooku sunna la.
maa jàng gi ngay jàng taaye sunna la, toog gi ngay toog di jàng taaye sunna la ci jotaay bu njëkk boobee. boo nee ba ca jotaay bu mujj ba tamit da ngay tariwaat attahiyaatu ba mu jeex, loolu sunna la. toog gi nga toog di ko tari tamit ba tey sunna la, nga tari ko ñaari yoon. naka noonu julli ci yonante bi attahiyaatu ca jotaay bu mujj ba, boo defee attahiyaatu ba mu jeex da ngay jàng allahumma salli, jàng googu nga koy jàng sunna la. toog gi nga toog di ko jàng moom it sunna la, dañ koy limaale muy sunna, dañ koy limaale muy sunna. kon taaye ju njëkk sunna la, toog gi ngay toog di ko taaye sunna la. taaye ju mujj mooy jotaay bu mujj ba, jàng gi nga ci jàng attahiyaatu sunna la, toog ga nga toog di ko def sunna la. yokk nga koy yokk salaatu ala nabi julli ci yonante bi sunna la, toog ga nga toog di ko jàng tamit moom it sunna la. kon loolu leer na. bokk na ci sunna ya dal gañ la waxoon ba ñuy jàng faratay julli, dal ga moom farata la, mooy booru koy dafa tekk googee nag boo xasee mën a tekk ba farata jeex nga yokkaat ca, maa nga gën faa taxawaat tuuti, loo fa yokkaat rek loolu sunna la. boo sujjootee nga sujjoot na fa tekk ab diir, loolu mooy farata ja. loo ca yokkaat nag xaw faa yàggaat tuuti, loolu sunna la, loolu sunna la. kon nga bàyyi xel. bokk na ci sunna yi tamit booy sëlmal da nga koy wax ca kaw, boo taayaa ba nga xam ne sëlmal doo nga la defee nga ne assalaamu aleykum, nga xam ne ku toog yow dana ko dégg, waaye bul ko yàllu, bul wax assalaam nga xam ne loo xam ne kenn du la dégg déedéet. kon sëlmal bi nga wax ko ca kaw assalaamu aleykum moom farata la, waaye wax gi nga koy wax ca kaw bañ koo yàllu, bañ ko wax ndànk, loolu mooy sunna. booy julli ànd ak ilimaan, bu imaam boo sëlmalee sa sëlmalu farata ba noppi nga sëlmal delloo sëlmal imaam, loola tamit sunna la. nga xam ne danga naan assalaamu aleykum mel ne ku xaw a gestu tuuti sa ndeyjoor, boo noppee nga daal ne assalaamu aleykum xaw a téen mel ne ku jëm ci imaam, loolu mooy fay ko nuyoo. wala bu fekkee am na ku toog sa càmmooñ moom it nga ne ko assalaamu aleykum. waaw kon yooyee sunna la ñu delloo sëlmal imaam ak delloo sëlmal koo xam ne daf laa féete càmmoñ. bu fekkee kenn féetewu la càmmoñ, yaa sës ci miir ba nag wala kenn nekku fa, kon su boobaa doo delloo foofa, doo fa sëlmal. bokk na ci sunna yi bu fekkee da ngay julli ci ginnaaw imaam bi jàng ca kaw nga noppi bañ a jàng dara, ndax alxuraan moo ne bu ñuy jàng alxuraan na ngeen noppi, loolu ci yoonu Maalik la. kon boo nekkee ci ginnaaw yi limaan muy tari ca kaw, julli suba la wala julli ajjuma la wala julli gee ñaar rakk yu njëkk yi, imaam buy jàng ca kaw da ngay noppi, bul jàng dara. bu fekkee day jàng ndànk nag lu mel ne julli tisbaar ak yu mel noona, bu fekkee day jàng ndànk kooku moom sopp nañu ko jàng, ndax boo jëngu sa xel day jaxasoo. kon bu imaam dee biral nga noppi, loolu sunna la, ak lan ak saatir mooy booy julli te ragal ne fii ngay jullee day kenn mën naa jaar sa kanam nga wut dara loo teg sa kanam, loolu mooy saatir. da nga gis ñenn ñi bu ñu julli nga gis ñu am luñ teg seen kanam noonu, foofa nag ñu bàyyi ci xel. ñu bare dañuy jël lu mel ab bant wala aw ndàll wala daal luñ jekko rek ñu samp fa, wala ab bidon, loola mëtul saatir. daa am nu muy toll. lu gàtt maanaam boo xooloon sa loxo bi la tàmbalee ca cati baaraam ba ci conce yi, lu gàtt na guddee noonu. boo tàllalee sa loxo la tàmbalee sa cati baaraam ba ci conce yi, ci koo xam ne mag la ay loxoom jot na guddee noonu. na xaw a dëgërit nag mel ne bantu gopp. waaw bant ko loo xam ne daal mën nga ko ngëb ni mu xaw a yaat, na xaw a rëy tuuti, waaye bu mu nekk lu sew ruuj laa la bëgg a wax. nga samp ko sa kanam nag. bu fekkee nag yàlla dogal ngay jullee foo xam ne yaa ngi taxaw ci kanamu ab poto wala ci kanamu ab oto wala ci kanamu garab, nga xam ne kenn du jaar sa kanam, wala boog fi ngay jullee sax tegoo fa dara waaye xam nga ne kenn du fi jaar ndax yow dong yaa nekk ci kër gi, kon loolu ayut. kon boo ragalee rek ku fay jaar loolaa tax ñuy wax. bu fekkee imaam mooy jiite mbooloo mi nag, kon imaam moo ko war a wut. bu fekkee fa muy jullee defe ne nag mën na am ku jaar ci kanamam, moo ko war a wut. bu fekkee yow dong yaa julli nag kon yaa ko war a wut, waaye mbooloo mi taxaw ci ginnaaw imaam moom ñoom imaam mooy seen saatir, imaam la ñuy jàpp rek muy seen saatir. kon sunna yi mi ngi noonu, fukki yi ak juróom-ñett lim nañ ko, leeral nañu ko tamit. sunna yi julli fukk la ak juróom-ñett: liqaam, jàng saar, taxawaay jàngu saar, béral, yalu, kàbbar bu bokkut ak kàbbar bu njëkk ba. ok loolu dañ ko tëboon bi ñuy leeral, maanaam booy tàmbali julli gi kàbbar bi ngay kàbbar nga xam ne moom lañ limoon muy farata ya, kooku farata la. yi ci des yëpp nag allahu akbar yi ngay wax, yi ci des yëpp ay sunna la yëpp. kon kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk ba, taay ju njëkk, jotaay taay ju njëkk, taay ju mujj, jotaay taay ju mujj, julli ci yonante bi, jotaay julli ci yonante bi, dolli dal ga, béral sëlmal ba, delloo sëlmal imaam, delloo sëlmal ku la féete càmmoñ, bu imaam dee béral nga noppi, ak saatir. lii daal mooy
sunnay julli mu nekk fukk ak juróom-ñett yàlla defal nu dégg